Assalamu alaikum. Washington DC, Maryland, Virginia, Baltimore, America. Excellent. Pape Diouf la génération consciente. Pape dafa ni ko dik. Kon nan ko ndaw fekke dem dañi baxantal. Do wax gay. Nenañ nak Amérique ba Amérique taj. Ken du Washington. DC fi le capital bi né. Dañuy def le nepp wulé ñaay. Kon nak dama ni noxol yi feex rek. Excellent jam mega enjoy lañu wax. Sunu Galsen ñepp ngi ci biir amad lo wax am ngeen gano baatam ngeen waaw waaw ba ko jufne wote la kala so wote yu jenn noxol yeb fe inshallah jañu jarama